assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan mu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. réew mi ñu bokk yàlla bu fi yaakaar tas. waa Sénégal mag ak ndaw góor ak jigéen yàlla bu seen yaakaar tas. metit yi ñuy jànkoonteel, tiis wi ñuy jànkoonteel, njàqare gi ñuy jànkoonteel ci diggante xiif ak marak feebar mënoo fajoog amooy ambulance ak say doom jànguñook say doom a ngi chômage ak say doom a ngi dee ci désert beeg gaal yeeg ñi ngi nangu say suuf ak ñi ngi pasare sa alal ak yàlla bu yaakaar tas. yàlla bu yaakaar tas. yàlla mi mën a dimbali, yàlla mi mën a yërëme, yàlla mi mën a wallu yàlla na nu wallu. ñu nekk ci biir prison yi sama xel dem ci Azoura Tall, Oustaz Assane Seck, Fadilou Keita, Omar Talla Gueye nit dof di sama doom di sama xarit, Ousmane Sonko, Abdou Karim Gueye, Bachir Diomaye Faye, Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. yàlla bu yaakaar yi tas. yàlla bu yaakaar yi tas. fii ak 25 février yal na nu yàlla teggil suñuy nattu, teggil ñu suñuy tiis, teggil ñu suñuy njàqare. ñi koy yéene, ñi koy fexe, ñi koy yaakaar yal nañ ko bokk fekke. yàlla buñ ko nettali suñu ginnaaw. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.